Bul Fateh, abonnez, Sikassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. bi tàmbali na ñu ngi fii ci som juróom-ñaari fan ci weeru muharram boole jàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi gis nga noonu murid yaa ngi ñëw dañuy soog a door rek soxna yaa ngi noonu murid yaa ngi noonu di wàcc ci kaar yi di ñëw gis ngeen ko noonu waaw Xidmatul Xaadim moom dañoo bëgg sëñ Tuubaa képp lañ bëgg ñoo ñooy waa daayira Tasawudu Sixaar bu sëñ Papa Ndiir ci resemo teen jàkk ñoom ñooy agsi noonu ay jàmbaar lañu lool wax dëgg yàlla macha allah mbokk taalibe yi ñii di agsi ñi ñooy waa daayira Tasawudu Sixaar bu teen jàkka waa kër sëñ Papa Ndiir jëwriñ sëñ Papa Ndiir mooy seen kilifa ci liggéey bi sëñ Njaw a ngi noonu ànd ak ñoom sëñ Xaadim si ndeysaan mbokk taalibe yaa ngi noonu ànd ak soxna yi ñu teew si tey fii ci fédération Xidmatul Xaadim ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal li am na solo lool fexe ba soññ nit ñi jëme leen ci liggéey Serigne Touba bañ leen a bàyyi ñu topp famille ak caaxaan yi rawatina bi école tëjee nii tey jii gis naa ay kaar yu bari ñaan ña nga jëm Mbuur ña nga jëm fële di jëm ay sorteeg la ñu dugg ci yëpp di ay caaxaan kon nag lii moo am solo waaw lii moo am solo nañ fexe ndaw ñi liggéeyal Serigne Touba xamal leen Serigne Touba ñu xam diine xam seen lislaam xam seen farata di jàng alxuraan di jàng di sell di maytu ak mooy yàlla ak caaxaan loolu am solo. kar boobu moo indi waa daara ji jàll bi waraax bi ñooy wàcc noonu ndeysaan mbokk tay ba yaa ngi noonu sëñ Paate Sarr ànd ak ndeysaan sëñ Modou Lo ñoom ak ñoom Baye Modou Diagne ndeysaan soxna yaa ngi noonu ñoom itam ndeysaan soxna Fallou Jong jëwriñ moom tey gis naa ni moom moo doon coordonné kar bi soxna yaa ngi noonu kon ñëpp rek fas yéene ànd liggéeyal Serigne Touba waaw beneen kar ngi noonu di taxaw boobu ban la waaw murid yaa ngi nii faaw ñu wane lu baax rek jara wane ni nit ñi bëggee sëñ Touba di ko liggéeyal faaw ñu di ko wane sëñ Touba la yàlla fay saa bu ñu xëyee tayam ju ne day gàccal démbam murid yaa ngi noonu waaw xale yi ak mag ñi góor ñi ak jigéen ñi ñëpp a maase bëgg borom Touba kenn mënu ci dara yàllaa ko fa fay yàllaa ko fayee wahabtali fil ardi was sama hubban wa taaminan ma an nama gis ngeen ko noonu tey fii la juróom-ñaari fan ci weeru muharram ñu daje fii tey di fi liggéeyal Serigne Touba murid yi bàyyi ko fu nekk ci dëkk bi di teew ndeysaan daayira bi mooy daayira waa Nooru Daarayni bu sëñ Góor a Gay ñoom ñooy soog agsi noonu bàyyi ko Daaru Salaam waaw gis nga ko noonu murid yaa ngi noonu kon daayira yaa ngi teew ànd ak seen mbooloo waaw jëwriñ ñu ngi lay siyaare baax waaw man ni dañuy wane lu baax rek a jar a wane murid yi ni ñu bëggee sëñ Touba ndaw ñeeg jigéen ñeeg ñëpp maase bëgg borom Touba di ko liggéeyal ñu bari sax ñu ngi leen siyaare fii lay xewee tey ci som jëwriñ na nga noonu suñu Xaadim Fall ñu ngi lay bëgg baax Fall xasida ñu ngi lay siyaar kon mi ngi noonu mbooloo maa ngi noonu di teew benn nga xamal kaar yi di ñëw ngir jëmi Serigne Touba ñii ñoo bëgg sëñ Touba kon mi ngi noonu sëñ Touba ngox
ñàkkoo la joxe aw sas xanaa topp adduna ak bëgg adduna ak jël sunu alal di ko dugal faneen ci adduna rek képp waaye kenn ku nekk buñ la sasee fukki junni am nga ko buñ la sasee ñaar fukki junni am nga ko ndax kenn ku nekk yaa ngi def sa jëmm bus bu ne loo xëyee yaa ngi def sa jëmm loo xëy boo ko doon dajale Sëñ Tuubaa jaral la ko nga wan gannaaw adduna da nga ko mën ndax koo fi gis yor na téléphone boo xam ni am na yoo xay 200 000 am yoo xay 300 000 am na yoo xay sax ba 1 million te koo ci gis am na lu mu cay dugal loo xay mooy connexion boo xam ni ma ngi koy connecté wu di ko ñàkk mukk
kon da ngaa jël adduna bëgg bu la dara raw wala bëgg maanaam sa téléphone wala sa matériel bi nga yor waxtu wu ne nga koy mën a utiliser waaye bu la Serigne Touba jaralee da nga ko joxe te fi ne tey boo demoon daayira yu bari doo fa wàññi benn nit bu matal sas ñu bari joxeegun dara te màggal gi des 51 jours kon loola dafay wane ni maanaam taxawaay bi ñu war a am dëgg ci liggéeyam sëñ bi dafay des tey sëñ Tuba dañoo war a jaral lu ne maam nit ki sëñ Tuba war na koo jaral boo xay bu màggal jotoon tey wala mu war a joxaw sa aw sasam amu ko téléphone boobu nga xamante ni mën naa am mi ngi ciy dugal xaalis boo xay weer wu dee buñ ko joxoon muy xaalis yu bari bu amul lu mu joxe sax war na koo jaral mu jaay ko ndax sa xol bi da nga cee war a bëgg sëñ Tuba bëgg boo xay daray adduna waru ci am place te bu fekkente ni sa daray adduna sa daray adali adduna nangu woo ko jaay def ko ci liggéey sëñ Tuba kon am na laneen lu la moom wala lu xol bi laneen lu ci nekk lu dul sëriñ bi te ñu bari sëriñ bi jaralu leen ko da ngay gis koo xam ne dama koy faral di wax ni leen màggal day jot ñu sasu 100 000 francs wala 50 000 ba màggal gi jotee de juróomi junni la ciy dugal te naan dëkk bi daa dëgër bés bisu màggal gi jotee mu génne baylaat moo xam ni daanaka fere na ci fukki junni wala juróom-ñaari junni daal di koy sol ci bisu màggal gi sëñ Tuubaa wóotewul berne wóotewul boog sañse déedéet berne la wax ndax bu ñëpp defee ne yow ndax bu ñëpp defee ne yow bis ba dana jekk te ñu bari da nga leen di gis bisu màggal ñu sañse bay bëgg a dee te seenu sas matul boo demee ci soxna yi day gis ñoo xamante ni ay hôtesse la ñuy def nuróoli ko ñoom ñëpp te boo xoolee kenn jotul aw sas wala xaaj bi joxewuñ ko mbir mi nekk ko foofu de waaye nga gis murid yoo xam ni dañuy dem ci màggal gi ba ñëw mën naa cee jël misaal Ablaye mee toog mën naa dem màggal ba ñëw daanaka ndox du laal yaramam te bu ñuy feesi nag moo koy def bu ñuy fees ay xar moo koy def des fois maam dina dem ba ñëw yaramam du ndox du ko laal ni muy nekkee ci màggal gi kër gi la këram lay sangu sowante ngir sëñ Tuuba te moo ne loolee kenn ku nekk waroon a am gëm-gëm googu ci sëñ Tuuba waaye kenn ku nekk war a fexe ba da lay wóor ni sama kër sëriñ wala dal ba ma dal benn yii ni berne kenn mënu ma ci sama ñaq a ngi ci biir wala sama kem kattan def naa ko ci murit bu ne war a toll foofu war a am gëm-gëm googu waaye murit bu ne war a fexe ba xam ni liggéeyam sëñ Tuuba bi kenn duma fi man ndax sëñ Tuuba la waxoon maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ca Ceen Jolof wax ja daa rëy te dañ ko war a bàyyi xel keroog ba ko maam Cheikh Anta seetsee Ceen Jolof waxtu ngoon ñuy doxantu ba yem ci genn garab goo xamante bi benn waxambaane nga ca kaw di gor ñaar nekk ci suuf di for li ñuy gorom wala di ko felet sëñ Tuuba biñ njëkkee romb maam Cheikh Anta nee na waxu leen dara waaye nee na bi ñu rombaatee dañu ko Cheikh mu ni ko Mbàkke mu ni ko kaay ma wax li ci njëriñu liggéeyam ma dañu ko Cheikh mu ni ko Mbàkke mu ni ko xanaa xamoo ni ca jamono yi sunu maam Aadama ba fii may waxe ak yow kenn mënut a wootee wilaaya bu gën a kawee liggéeyal ma dañu ko Cheikh mu ni ko Mbàkke mu ni ko xanaa xamoo ni benn murit bu ma xëyal ba jant soo xëyub murit boobu buñ ko peesee ak xabisu alquran bi ko mokkal jàmm yàlla juróom-ñaar fukki at mustam mooy yàlla xëyub murit bi da koy wat benn xëy la wax dañu ko Cheikh mu ni ko Mbàkke mu ni ko fii ba sunu Seydina Aliyin ak suñu jëriñ ji bàyyi léegi sëñ Abdourahim Gueye nu yóbbaale jëriñ yëpp su ko defee li ci matoon a wax yëpp day mel ne sëñ Abdou wax na ko ci nu ñu war a jàppee sëriñ bi ak nun ko war a fonkee ak nu nu war a sooboo jëm ci sëriñ bi loolu day mel ne ab murit amul benn farata lu may loolu jeexal dundam gépp rek ci sëñ Tuuba ndax koo xam ne dafa wax ni i'lam bi anna allazina taalluqu biya lawla taalluquhum biya la daxalu naara ba'da mawtihim walaw muddatan nee na ñu yàlla wommat ñu aju ci man bu nu ajiwul woon ci man faw nu tabbi sawara donte diir lan fay am sax doog a tabbi aljanna waaye faw nu jaari sawara bu yàlla dogal woon ñu ñëw ci man kon nun ñëw gi nu ñëw gi Sëñ Tuubaa mooy suñu ndimbalal tey mooy suñu ndimbalal ëllëg loolu Borom Tuubaa moo ko wax ñi ñëw ci man bu nu ñëwul woon ci man kon ñëw gi mooy suñu sawetaas ñëw gi rek a ñu muccal maam kenn ci mag ñi dafa ni Sëñ Tuubaa man dey ñi la wan ginnaaw te wuy si wuñ la ñooñu rek laa yërëm waaye mer naa leen lool Borom Tuubaa ni ko matu ko fii ku fi ñëwul maa la woowut matu ko fii ku fi ñëwul rek maa la woowut waaw nun Borom Tuubaa moo nu tànn boole nu ci boppam ñëw ci boppam rek mooy mucc daa ma sa wax mag ñi ni leen lenn rek leen war mooy sant yàlla nu ni alhamdulillahi rabbil alamin mu ni dolli leen ko
ñu ne alhamdulillahi rabbil ba xam mu ni ko Mbàkke mu ni ko man Ahmadou Bamba lu yàlla digle def naa ko mu ni ko Mbàkke loolu ñu ngi ciy góorgóorlu di ko jéem a dàqante ak yow mu ni ko lu muy tere musuma caa jëm mu ni ko loolu itam ñu ngi ciy jéem a dàqante ak yow mu ni ko waaye nag lu mu dogal ci man neex na ma mu ni ko Mbàkke loolu nag moom yow rek yaa ko jagoo ñun moom yàlla day dogal ci nun mu naqari nu ñu muñ ko waaye lu yàlla def ci yow mu neex la yow rek doom ji wax soxna moom yi daa tawat ju metti maa ngi ñëw ni ko Mbàkke doo ko ñaanal yàlla wéral ko mu ni leen kenn du dénk koo wóolu ba noppi topp cay jeex yàlla laa jébbal sama lépp kooko àgg ci wéetal yàlla kenn du ma ba yàlla taxañee lalee dëndam bii ba nëga nii c'est rajo Masari nee na fa maa lil xadimil barri min ahadi aadamin ilal yawmi fii kullil kiraami masiru ba yàlla lalee dëndam bi ci aadama ba fii may wax ak yéen ku mel ni borom Tuubaa tegul tànkam ci kaw suuf Cheikh Ibrahima Masari ko si Musaa nee na lefum yàlla mam xalal rijaalam ya fañ tëlee ñoom fa la Seex Bamba naa leew xel li lay tax mu raw Tuuba lefum yàlla mam xalal rijaalam ya fañ tëlee foofa la Seex Bamba naa leew xel boo ko bëggee dégg mooy bidayatul maahi nihayatul xiyaar faddalahu alal warasul ixtiyaar sayida kullu sayidin yuxtaar waaye bi anna ahmada huwal muxtaaru fa yara lefum yàlla mam xalal rijaalam ya ñoom fañ tëlee ni fi mooy yemukaay bi fa la Seex Bamba naa leew xel li lay tax mu raw Tuuba nee na bi ma sooboo yoonu yàlla xatul dëngul borom Tuubaa ko wax demal ci garabi Tuubaa yi bi ma sooboo yoonu yàlla xatul dëngul waaye ñaar ñi képp laa jot seen i jéego ca yoon waa mi Abdul Xaadir Jilaani ak Ahmad Tijaani Sërif bi ma sooboo yoonu yàlla xatul dëngul waaye ñaar ñi képp laa jot ca yoon wa Ahmad Tijaani Sërif ak Abdul Xaadir Jilaani nee na bi may dox ba agsi ci ñoom ñu ne ma Ahmadu tee ngaa taxaw nu jox la nun ci li nu yàlla jox man leen yéen tee ngeen maa bàyyeeg yàlla mi leen jox nee na ñu ni ma li tax ñu wax la loolu mooy suñu borom daa samp ñetti kuréel ci yoon wi ba noppi jox leen kattan jox leen sañ-sañ ba noppi jox leen ndigalul fi ma leen teg bu leen fi kenn romb jàll nee na man leen waaye bàyyi leen maag yàlla mi leen jox rek nee na may dox ba agsi ci kuréel bu njëkk bi ñu ni ma xanaa gisoo yemukaay ba fa gaay yem ndax kenn ka nee nañu mooy sultaanul awliya mooy kilifa ak awliya yépp xanaa gisoo fa gaay yem mooy yemukaay bi ndax ñun ñii toog fii suñu borom dañoo jox kattan jox ñu man-man jox ñu sañ-sañ ba noppi moo ñu digal nu ñu fii ma leen teg bu leen fi kenn romb jàll borom Tuubaa nee na booba sa borom jox na ma kattan ganu yor jox ma sañ-sañ ba nu yor ba noppi suñu borom moo ma digal ne ma Ahmadu bu la kenn tee agsi ci man waaye nee na ma teg samay ñett dem ak ñoom ci ay teggiin dem ak ñoom ci ay teggiin ba yàgg ñu ne ma ay la yéwén Ahmadu kenn mun laa tee jàll waaye kuréelub ñaareel ba mooy jafe-jafe ba nee na may dox ba agsi ci kuréelub ñaareel ba ñu ne ma xamuñu foo jaar ba agsi fii ndax kattan gu ña nga njëkk a jot yoroon ñun ñaaram lañu yor doole bi ñu yor ñun ñaaram lañu yor ba noppi yàlla moo nu digal nu ne fii ma leen teg bu leen fi kenn romb jàll borom Tuubaa nee na booba ma yor ñett yañ yor ba noppi jot ndigalul yàlla mu ne ma Ahmadu bu la kenn tee agsi ci man waaye ñu ne ma teg ñett yooyu de dem ak ñoom ci ay teggiin dem ak ñoom ci ay teggiin ba yàgg ñu ne ma Ahmadu ay la yéwén kenn mun laa tee jàll waaye kuréelub ñetteel ba nag moom dinañu jaaxal noo koy def nee na may dox ba agsi ci kuréelum ñetteel bi ñu ni ma fi nga jaar ba agsi fii yéem nanu waaye nag na nga xam ni fii mooy yemukaay bi daj dëpp gaa ngi nii ndax ñëw ñu mës a romb kattan gu ñu yor benn ñun ñettam lañ yor doole ji ñu yor benn ñettam lañ yor ba noppi fii yàllaa ñu fi teg ba noppi jox ñu ndigalul fii ma leen teg bu leen fi kenn romb jàll nee na ma yor yi ñu yor ba noppi am ndigalal Ahmadu bu la kenn tee yegg si waaye ma teg sama yooyu nag dem ak ñoom ci ay teggiin dem ak ñoom ci ay teggiin ba yàgg ñu ne ma Ahmadu ay la yéwén kenn mun laa tee jàll bu yeboo rek nga jàll borom Tuubaa nee na ma romb leen jàll di dox di dox di dox ba yàgg sama kàttan jeex sama man-man jeex géej gu yaa daan may dogaale géej gu gudd na ba kenn mënu koo xuus te kama soxlaa nga ca ginnaaw géej ga muy Muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam waaye nan laay def taxaw ci fes tefes gi di ko juur alquran di ko juur alquran di ko juur alquran ba yàgg ma teg alquran ji dem ci xasida yi bi ma àggee ci Muwaahibu ba ci antal karimu anal xadimu déeran udimu fii ka sanaa yi rasulullahi sànni ma isalaf urus ne ma Ahmadu jéggil ma dimbali la ma jaar si agsi ci moom mu ne ma Ahmadu fii nga agsi tey jii ba yàlla bindee adduna ak nëgëni sa jëmm la fi yàlla mës a ëpp yow rek yaa fi mës a ñëw fii nag ndombal tànk lu yàlla takkal nit fii la ko takkalee
fii la ndombay tànk yi jóge ñu takkal ko góor yàlla yow nag ndombay tànk yaa ngi nii waxal goo bëgg ñu takkal la ko nee na ma ne ko man nag ba may daj sama coono bii di ñëw ci yow nag takki ndomb taxumaa jóg ana la tax a jóg mu ne ko tool bii di lislaam yàlla teg ko sa loxo laa bëgg ngeen yëkkati lislaam teg ko ci sama loxo may borom lislaam loolu rek laa bëgg nee na rasulullaay sàpp ko ci boromam mu may ko ko moo tax mu ne zaxalil islaam inda qurbati la dal jazairi mu ne turbati nee na bàyyiwul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw di ci jiital sunu sang bii di sunu sëriñ sëriñ Jili Mbàkke Bul Fateh, abonnez, Sikassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.